أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع لهم بإحسان إلى يوم الدين يا همة الشيخ أهدر لنا بهذا المعذر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالسفر ربي سهل صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokki internet yi nga xamante ni nañuy seetaan ci Al-Mubasira TV tey nag ñu ñëw ak yéen ci waajaayu gàmmu Taïba Niassène buñ ne gàmmu Taïba xel yépp dinañ daj ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom mi nga xamante ni moom moo initié li nga xamante ni mooy Taïba Niassène ñii feetu màggal juddum muy Mawlana Cheikh Ibrahim gane ci àdduna ci weeru rajab ci fukki fan ak juróom ci weeru rajab ñu koy màggal foofu ca Taïba Niassène buñ ne Mawlana Cheikh Ibrahim dinañ jàngale li nga xamante ni mooy wasaayaam mooy ndénkaane yi nga xamante ni Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom la dénk mboolem taalibe yi waaye moom la dénk mboolem ummatul islam ndénkaane yooyu nag ci la ñuy ñëw dinañu ñëw nag ci kan mooy Cheikh Ibrahim danañ ci waxtaan incha allah waaye suñu première waxtaan bi ñuy def ngir waajal gàmmu Taïba Niassène muy feetu màggal juddug Mawlana Cheikh Ibrahim dinañ ci taxaw ci ay ndénkaaneem ci li gën a feeñ ndax bàyyi njëriñ la ci àddina bi lépp njëriñ la ci ummatul islaam ndax ku nekk xam nga njàngaleem ak beesal gi nga xamante ni beesal na ko ci diina ji wala it li nga xamante ni liggéey na ko ci diina ji ñum dugal ci lislaam dafa bari loolu nag ci àddinaam dundam lépp njàngaleem la mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu li gën a feeñ ci ay wasaayaam muy ndénkaaneem mooy bàyyi foo ko fekk mu ngi dénk nit ñi di dénk taalibe yi dénk jullit ñi ne leen nañu ragal yàlla li ci njëkk mooy taqwallah waltisaamu bi sariya mu ne nañu ragal yàlla te nañu taqoo sariya al islaamiya nañu taqoo sariya lépp loo xam yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi nañu ko ñu dal di ko def ci lim ñu digal lim ñu tere ñu dal di ko bàyyi loolu nag ñu ngi koy amee ci bunt bu ñu wuree taqwa buntu ragal yàlla nag mooy buntab bépp doomu aadama bëgg a soobu jëm ci yàlla wala ku bëgg sa àddina sa mbir ubbeeku yaa ngi koy jaare ci bunt bi ñu tuddee taqwa muy ragal yàlla nag buñ ko waxee mooy topp ndigalu yàlla yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu bàyyi tere yàlla yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ci wax mbaa ci jëf ci ni ko yàlla santaane ak ni ko yàlla bëggee waaye du noo ko mënee ak ni ko bëggee ndax lépp suñ boroom subhaanahu wa taala daf ko teg Mawlana Cheikh Ibrahim mu ngi ci dénk mboolem jullit ñi ne leen nañu ragal yàlla nañu taqoo sariya al islaami bi ndax mooy sariya diina ji woo xamante ni képp ku ci jàpp rek da nga dal di mucc Mawlana Cheikh Ibrahim di feddali loolu ne lu war dëgg-dëgg mooy ñu ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb ñu jàpp tere diina ci lislaam sariya al islaamiya jàpp gu mat bi nga xamante ne saxeel nañ ko ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xawlan ci wax wa fi'lan ak ci jëf waaye nag bàyyi gis ne nañu am pas-pas aqida muy pas-pas bu dëgër ci sariya al islaamiya bi ñu nekk nit nag dafa war a am bëgg-bëgg ak gëm-gëm li nga gëm ak li nga bëgg waxtu nekk dafa war a feeñ ci yow dafa war a feeñ ci say wax dafa war a feeñ ci say jëf ndax moom bëgg gi bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay feeñ ci waxam dafay feeñ ci jëfam waaye nag bëgg gi bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jàpp gi nga xam ne jàpp na ko sanal islamiya
boo ko gisee Cheikh Ibrahim lépp da ko def ci sariya islamique comme ni ko suñ borom subhanahu wa taala dal di déglee. waaye it Mawlana Cheikh Ibrahim nee na ñu askanewu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp lépp loo xamante ni bayekoonu ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu téye ko waaye nag fexe bàyyi denc lépp loo xamante ni askeneewuñ ko jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam digliwut ko loolu nañ ci dañ ba set ca wecci lépp lu yonentu doon def daal nañ jéem a tegee ci yoon woowu lépp lu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon tere woon ko nañ fexe ba moytundi ko ndax loolu Mawlana Cheikh Ibrahim di moytuloo nit ñi. Mawlana Cheikh Ibrahim mu ngi woon nit ñi ci wahdatu wal mahabba bokk na ci ndénkaaneem mooy ñu nekk benn xam ne na benn mooy doole ndax al jamaatu rahmatun mbooloo moo nekk yërmaane yàlla moo tax mu ne il faut que ñu bëgg booloo liñ bëgg a samp wala liñ bëgg a taxawal pour ñu mën a taxaw il faut que ñu nekk bennoo la Baay Ñas woote ndax bennoo mooy dëgg waaye bennoo bu ànd ak cofeel ak bëggante moo tax mu boole ko ne al wahdatu wal mahabba mu ne na ngeen nekk benn na ngeen bëggante di woote nag ngir topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye na ngeen nekk benn dank mu ne nañ nekk yaddan waahidatan nañ nekk benn loxo boo xamante ni buñ xàccee ñun ñëpp ay xàcc buñ dóoree ñun ñëpp ay dóor ñu taxawal li nga xam ne mooy diine sariya al islaami muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nañ nekk it kenn ku nekk ci ñun na nekk seetu ci moroomam moo tax mu ne wa an yakuna kullu waahida minhu mir'atan li axihi bon nit Baay Ñas da ne ni ku nekk na nekk seetu ci moroomam jullit daal ak mbokk jullitam dañoo war a nekk benn jëmm ba lépp loo xamante ni métti na ci jëmm ji rek leneen ci cër yi rek jëmm ji yëpp ñoo ko yëga ndoor moo tax mu ne kenn ku nekk loolu nag yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne al mu'minu mir'atul axihi ki gëm yàlla dëgg-dëgg sa mbokkam ki gëm yàlla kooku seetu lay doon ci yow waxtu woo ko gisee rek da ngay gis sa bopp moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu dañu dénk ne nañu nekk benn loxo di xàccandoo di dóorandoor waaye nañu nekk it ki nga xamante ni mooy benn jëmm ndax kenn ku nekk di mën a gis sa bopp ci sa morom jàpp goo xamante nag bu dëgër lay doon nga jàpp ak mbooloo lay doon ñi bañ a nekk koo xam dafay beddeeku bokk na it ci ndigle yi Mawlana Cheikh Ibrahim di dénk ba tey ummatul islam nga xam ne njëriñ la mu ne na nga nekk xidmatul insaniya doomu aadama balaay mat dafay nekk njëriñ pour nit bu fekkee njëriñ ci sa bopp rek Baay Ñas deena déedéet waaye fexeel nekk di jëriñ nit ñi sa bopp na ci jëriñ doomu aadama yi na nga nekk njëriñ na nga fexe lu baax nga koy yeneen ci nit ñi lépp luñ la jox ci lu bon nga mën ko assumer ci sa bopp ndax képp ko xaw ci yoon wii kat lu nekk da ko dégg waaye nag fexeel di jëriñ jaamu yàlla yi ndax loolu la yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayru naasi man anfa'u bihim ki gën ci nit mooy ki leen di jëriñ fexeel ba fob njëriñ da ko jëmale ci doomu aadama yi waaye bul fob lor da ko jëmale ci nit ñi laa dara wala diraaran Mawlana Cheikh Ibrahim ne nañu sàkku njëriñ nekk njëriñ loo xamante ni du nekk njëriñ lu gàttañ lu waaye njëriñ li yitte lay doon ak jëriñ jaamu yàlla yi koo mën a jëriñ na nga ko jëriñ waaye na nga fexe nag ba yenu yiw ak njëriñ jëmale ko ci xeet wi muy sa xeet waaye jëmale ko ci lépp lu jëm ci réew mi ndax Mawlana Cheikh Ibrahima lépp loo xamante ni li amaase réew mi daf ko ñoroon bon na nga amal njëriñ ci nit ñi waaye na nga amal njëriñ ci sa réew mi nga xam ne moom nga dëkk waaye bul emat ci réew mi sax waaye na nga amal njëriñ ci Afrique waaye na nga amal njëriñ ci mboolem àddina bi yépp boo nekkal njëriñu nit ñi waaye bul nekk sa njëriñ nit balaay mat dëgg-dëgg dafay nekk kuy jëriñ doomu aadama yi mun moo tax Cheikh Ibrahim ne na nga def jëm ci aalam bi yépp waaye doxinu ni anbiya yi daan doxee comme ni nga xamante noonu la leen yàlla yónnee pour ñu jubal mbindaafoon yi fexeel ngay yar bakkan nit ñi fexeel ngay tàggat nit ñi di leen teg ci yoonu siraata mustaqim fexeel lu ñaaw bu mbayekoo ci yow jëm ci sa morom fexeel bu lor bayekoo ci yow jëm ci sa morom fexeel ba lépp luy lor di ñëw nga man koy porté sa bopp daal di ko togg ba mu ñor mu nekk njëriñ nga delloowaat ko askan wi bu loolu Mawlana Cheikh Ibrahima woote mooy yoonu jàmm ak salaam ak dimbalante beneen bi mu ci teg mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ci ndénkaaneem al amalu asaasu najah mu ne nit ki dafa war di liggéey bon nañu liggéey ndax liggéey mooy fondation mucc doomu aadama buggee mucc il faut que mu nangoo liggéey parce que gor dëgg-dëgg mooy koo xam ne dafay nangoo ñaq nangoo jëfandikoo li nga xamante ni moom mooy ñaq boppam mu ndax mu ne nañu liggéey nag loolu la ñu tudd nee na sax nit ëllëg yowmal qiyaam yisaabam ci liggéeyam lañ ko yisaab ndax nit duñ ko yisaab ci ay wax liñ ko yisaab rek mooy liggéeyam te it nit
doomal xiyaam doomu aadama bi ay jëfam ci lañ koy isaab waaye nag jëf jooju mooy tax doomu aadama bi daal di dugg li nga xam ne mooy ajjana jëf jooju nag mooy doon loo nit mu nekk loo nga xam ne mu nekk ku nekk ku yiwén bon nit ku nekk war na fexe góorgóorlu ci di jëf ju rafet di jëf ju baax ndax jëf ju baax moo tax parce que yàlla subhaanahu wa taala du xool jëmale ci nit ci jëmmam waaye li muy xool mooy jëmale ci jëfam ndax nit ci jëf rek lañ koy atte moo tax mu ne fexeel bay jëf lu baax fexeel ba góorgóorlu yar sa bakkan fexeel ba fopp sa xol bi mu nekk lu sell fexeel ba sa làmmiñ bi nga ci wax lu baax fexeel ba sa loxo yi bu ci tooñ kenn fexeel ba nit ñi di leen jëriñ waaye bu leen di lor loolu yëpp di feeñal lu baax di jokk mbokk di wax lu rafet loolu Mawlana Cheikh Ibrahim dal di jàngale mu xamal ñu ko daal woote jëmale ci jëf ju baax wala jëf ju rafet mooy li nga xamante ni tey moom la Mawlana Cheikh Ibrahim dal di dénk mbooleem ummatul islam waaye di ko dénk it mbooleem taalibe ak képp koo xam ne da nga askanewu ci Mawlana Cheikh Ibrahim li mu wax rek mooy ñu fexe nangoo liggéey nangoo ñaq nangoo jëriñu na xam ne nit liñ koy isaabee wala ci lañ ko jàppee mooy ak jëfam waaye fexeel sa jëf di rafet waxtu nekk fexeel di def lu rafet ci diggante yaak nit ñi beneen bi ci topp Mawlana Cheikh Ibrahim mu ngi dénk nit ñi ñu fexe di sàmm kóllëre maanaam di am yërmaane ci nit sàmm kóllëre nag mooy ñu fexe nekk koo xamante ni dañuy dimbalante di jokkante comme ni nga xamante ni noonu la doom di jokkee ci way juram comme ni nga xamante way jur noonu la jokkee ci doomam mënuñu fexe nekk benn dank di àndandoor am yërmaane suñu biir di yërëmante tey dimbalante di suturowante di bañ a xaawante ak suturo ak ñàkk kersa ak wane ak ñàkk yar ak wane ak ñàkk personnalité ak wane ak ñàkk daraja ak wane ak ñàkk dignité mu ne loolu kenn ku nekk war na koy moytundiku bon Baye Niass mu ngi moytundikuloo loolu di ci woo ñëpp di rawatina ñi nga xam ne dañu askenewu ci moom mu leen di wax ne nañuy fexe góorgóorlu ji ngir di sàmmwante ak képp koo xam ne da ngaa am ak moom kóllëre na nga fexe matal kóllëre googu képp koo xam ne da ngaa dëgërante ak moom na nga fexe ba li nga dëgërante moom nga def ko te it na ngeen fexe ñu topp li nga xam ne mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fexe li nga xamante ni moom la ñu dëgërante suñu borom ñu fexe def ko waaye lu ñu defarante suñu biir ñu fexe jéem koy def góorgóorlu ci nag ci loolu ci mbooleem terrain yi nga xamante ni jëmb daf koy joññante wala maxnaawi wala wax da koy defar ñu fexe taxaw ci loolu péeg àddina mu ngi dal di des di nekk ci àddina ñu fexe góorgóorlu ci bu baax a baax ci bañ a wax loo xamante day teppee ko jàppante nag moom la Cheikh Ibrahima diglante mooy nañu jàppante nañuy fonkante nañu nawlooxante nañu dimbalante nañu suturawante nañu am respect ci képp koo xamante ni tey nit ku la féete kaw la na nga ko ormal ci nga féete suuf na nga ko yërëm koo gis moo xamante ni tey manam demiw noonu te yàlla dimbale la sa wërsëg nga dimbale ko ci àndandoo loolu Mawlana Cheikh Ibrahim dal di wax dénkaane li ñuy Baye Niass dénkaat taalibe yi da dénkaat ko jullit ñi mooy nañu góorgóorlu ci jàng julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jàng salaatul fatihi Baye nee na nañu góorgóorlu ci jàng salaatul fatihi ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy feeñal li nga xam ne mooy mahabba te it mooy li nga xam ne mooy joxe li nga xam ne mooy barke ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bu mu ko yónnee ci ñut daf ñoo nekk koo xamante ni ku jubal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wootee nekk yërmaane moo tax yonent bi wax na ne képp ku julli ci man benn yoon yàlla dina julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukk yàlla dina julli yow téeméer ku julli ci man téeméer yàlla julli ci yow junne ku julli ci man junne garante naa la sama mbagg ak sa mbagg biir àjjana yenn riwaaya indi nañ ko waaye yenn riwaaya it indi nañ ko ne bu boobaa nag génne nañ la ci daairatul munaafiq génne nañ la ci daaira boobu noonu dugal la ci daairatul iman bon loolu la Mawlana Cheikh Ibrahim lenn ci ay ndénkaaneem yu ñu leen indiloon ci waajal gàmmu Taïba Niassène ci feeta juddug Mawlana Cheikh Ibrahim dinañ ci ñëw ci ay axwaalam waaye dañuy cësunuti rek jël ci lenn ci ay ndénkaaneem yoo xamante ni Mawlana Cheikh Ibrahim dénk na ko ndax dundam lépp yërmaane la dundam lépp ngir xeetulu xeet wi la dundam lépp ngir jaamu yàlla yi texe ndax Mawlana Cheikh Ibrahim njëriñ la ci alam bi waaye nag njëriñ la ci képp koo xam ne yaa ngi koy roy wala nga topp ko wala nga dégg ay ndénkaaneem bu boobaa da nga dal di nekk doomu aadama boo xam ne ku ñuy naw ngay doon ku ñuy respect ngay doon ku yëkkati ko ngay doon bon ñu ngi leen di jox daje beneen yoon
ci suñu beneen jotaay incha allah ci waajal gàmmu Taïba Niassène ci édition 2026 bi. bu leen kenn wax na ngeen ànd ak Al Moubassir TV incha allah lépp lu ci rusee da ngeen ko xam ci mboolem li jàngale Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ñu leen di jox di daje beneen yoon di jéggalu ci kàddu yi ba amee njumte ngeen xam ne jàmm bu matul la bu rafetee bu jubee ñu gërëmee ko yàlla subhanahu wa taala bu rafetee ñu gërëmee ko Mawlana Cheikh Ibrahim di ñaan yàlla mu tax ñu ci barkeem ñaanal yàlla mboolem koo xamante yaa ngi dem Taïba Niassène yàlla yóbbu la ci jàmm indi la ci jàmm lépp lu fa nit ñaan yal na ko yàlla nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax ne bu leen fàtte di like vidéo bi da ngeen di abonné incha allah fii ci Al Moubassir TV wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh